asalaamaaleykum kon ñu ñëw ci première partie di xaaj bu njëkk ci téere bi ñu doon wax al majmuhatu as-sughra ñu dajale ci waxtaani Sëriñ Tuuba yim doon wax ak mag ñi ak firi yim doon firi lenn ci aaya alxuraan yi ak tontu yim doon tontu lenn ci laaj yi ak leetar yim doon bind mag ñi. kon lii mooy xaaj bu njëkk bi ginnaaw bi ñu defee introduction bi ba pare di muqaddima bi. kon ñu ñëw ci sëriñ bi firi gim firi laa rayba fiihi. laa rayba fiihi mooy déet sikk di nekk ci moom. laa rayba fiihi nag mi ngi ñëw ci alquran ci alif laam miim zaalikal kitaab loolu mooy téere bi. laa rayba fiihi amul benn sikk. Sëriñ Tuuba nee na liñ ci jublu mooy li tàmbalee alif ba siin. alif gi mooy alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi xam nga mooy saar wi njëkk ci alxuraan mi ngi tàmbalee alif ba ci siin mooy minal jinnati wan naasi nga xam ne mooy mujjug alxuraan. nee na li fi nekk diggante alif ak siin lépp amul benn sikk lépp dëgg la ndax téere yi nga xam ne ñoom lañ wàcc njëkk tawraat di téereb Seydina Muusa ak téere yi nga xam ne ñoom lañ wàcce njëkk injil di bible moom lañ wàcc Seydina Isa ak téere yi nga xam ne moom lañ wàcc njëkk zabuur nag mooy téereb Seydina Daawud. nee na nag téere yi yépp tawraat linjil ak zabuur ak téere yi leen jiitu yépp dugg nañ ci biir alxuraan googu kon moo leen ëmb ñoom ñëpp. kon nag li tàmbalee alif laam miim di alif ba ca siinug minal jinnati wan naas amul benn sikk. neen loolu la laa rayba fiihi di firi. ñaareel bi sëriñ wax ci baatub sàggan al xaflatu sàggan ndax alxuraan day wax ne wala takun minal xaafilina bul bokk ci way sàggan ñi. suñ boroom tamit waxaat ne wala tuti bul topp man naxfal naa koo xam ne ni dañoo sàgganal xalbuhu ab xolam xan zikrina wala fi mu ñu tudd. bul topp koo xam ne ni ab xolam dafa sàggan wala fi di ñu tudd di ñu fàttaliku. kon baatu sàggan boobu ñëw ci aaya bi moom la sëriñ bi di firi fii ndax dafa am ay baat yu wuute. am na lu ñuy wax alxaflatu sàggan. sëriñ Tuubaa nee na mooy nga xool te say bët du gis lu bari. nga yaa ngi xool waaye say bët du gis lu dul lu néew. baatub ak nisyaan muy fàtte nag sëriñ Tuubaa nee na mooy nga fàtte ak jaamu yàlla. aljahlu muy baatu bu réer mooy jaamu yàlla gi nga defe ko nu baaxut noo xam ne dëpp wut ak nañ ko war a defe. alfisqu ak kàccoor mooy liñ naan ak caay-caay. sëriñ Tuubaa nee na mooy nga yor bët yoo xam ne ni dara dalu leen waaye mu néew ak mu bari doo ci gis dara. ak weddi nag muy alkufru sëriñ Tuubaa ni mu ko daa firee mooy yow nga bañ a xool far nga bañ a xool. kon baatu sàggan boobu ñu la waxoon ne sëriñ Tuubaa nee na mooy nga xool waaye say bët du gis lu néew. nee na feebar la boo xam ne nii lenn rek moo koy wéral muy tuub dellu suñ borom. kon nag ki nga xam ne dafa wér dafa war a sori ñi feebar ñi. kon nettali bi tamit sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko yaxaloon ci jataay bu mu fekkoon sëñ Tuubaa di ko firi. ñetteel bu mooy firi gim firi aaya bi yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaaha yow yonente bi ragalal yàlla ba aaya ba jeex. loolu mooy yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaaha wala tutihil kaafiriina wal munaafiqiina inna allaha kaana aliman hakiman mi ngi ñëw ci suuratul ahzaab ci aaya bu njëkk ba.
yaa ayyuhan nabiyu ittaqillaha yaa ayyuhan nabiyu yow yonante bi ittaqillaha ragalal yàlla wala tutih bul topp alkeefiriina way wedd ñi wal munaafiqiina ak naafiq yi inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam xakiman di aji xereñ. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam aaya bi mooy yow yonante bi fi la yàlla dugal ba pare bu fa génn. li nga xam ne moom la yàlla digal ba di nga ba nga koy def bu fa génn te lim la tere bu fa dugg te bul topp yéefar yi ak naafeq yi ndax yéefar yi seen kilifa mooy Aboo Jahlin muy ku bonoon ku noonu woon yonte bi sallallahu alayhi wasallam lool bañoon jullit ñi. nee na kilifa ak naafeq yi nag mooy Abdullahi ibnu Ubay bu ñëwee ci yéefar yi mel na ci ñoom la bokk bu ñëwee ci julli ñi mel na ci ñoom la bokk. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñii ñëpp nag Màkka lañ nekkoon looloo tax suñ boroom wax ak ñoom ca aaya ba ne leen yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum ca suuratu Baqara yéen nit ñi jaamu leen seen boroom. kon booba Abdullahi ibnu Ubay ak ay mbokkam muy naafeqi ak Aboo Jahlin ak ay mbokkam muy yéefar ñi duggoon nañ ci aaya boobu ñëw ci suuratu Baqara. ba tey Sëriñ Tuubaa di leeral aaya bi muy boobu ñu nekkoon yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha ba ci suuratul Ahzaab mu ne waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi àndoon ak moom moom li yàlla wax dañ ko dégg daal di koy topp nga xam ne ni gëstuwuñ kudul yàlla. bi nga xamee ne seeni cër ak seeni xol nag dem na ba tàmm jaamu yàlla gi ñu def dem na ba seeni cër dal ci ñu nangul suñ boroom ne ay jaamam lañ loolu nag moo mujj metti yéefar yi nga xam ñoo nekkoon màkk. loolu tax yéefar yi génn leen màkk ñoom nag ñu gàddaay dem Madinatul Munawwara. suñ boroom nag bi mu bëggee tàqale diggante yéefar yooyu ak jullit ñi ci la génne yéefar yi ñu jóge màkk mu génne beneen kuréel bi di jullit ñi ñu jóge Madinatul Munawwara ñu daje ci barab bu ñu wax Badar. suñ boroom nag fa la ràññale diggante yéefar ak jullit ñu xeex ba jeex yéefar yu bari dee ca ci fu ñu wax xalibu Badr nag ab teen la boo xam ne ni yéefar yu bari ci lañ biñ dee ci lañ leen dugal ñu rëcc lool jullit ñi nag ñoom delluwaat Madina mucc booleeg ànd ak ay ngañaay di ay butin. suñ boroom ca mujj aaya boobu ba tey inna allaha kaana aliman xakiman la wax inna allaha naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam xakiman di aji xereñ. sëriñ bi ne al alim buñ ko waxee aji xam mooy koo xam ne ni xam-xam fa mu yem dayo ba àgg na fa. al xakim aji xereñ mooy le sage mooy koo xam ne ni mbir luñ dend ba jaxasoo du tee mën na leen a ràññile la war a tegu fële mu teg ko fee la war a tegu fële mu teg ko fee nga xam du leen jaxase kooku moom la ñuy wax aji xereñ. te suñ boroom xam nañ ne ñaari melo yi di xam lépp ba pare leen lu ne mu bañ koo jaawaleek moroomam mësta denc ñaari melo yi ndax suñ boroom moo fi jiitu lépp te bu lépp jeexee moo fi des. loolu nag xaw naa wuuteeg làngu arab li ñu wax ne kaana zaydun xaa'iman zaydun de taxaw na kaana nekk na zaydun xaa'iman de aji taxaw ndax loolu buñ ko waxee ci arab day wane ne zaydu de njëkk muy juddu taxawutoon xam nga bu faatoo tamit du taxaw. loolu nag wuute naag boo waxee ci jëmale ko suñ borom ne kaana nekk na xaliman di aji xam xakiman di aji xereñ loolu moom boo ko waxee suñ borom mooy mësta deñ te du deñ di aji xam di aji xereñ. kon loolu ni nga koy déggee mooy ginnaaw waxoon nañ la firil nañ la lan mooy alim ak lan mooy xakim mooy jullit ñi ak yéefar yi buñ daje woon màkka di fa xeex boobaa màkka day mujj sobewu ndax meddu yéefar ya fay bari. jullit ñi tamit ak yéefar yi buñ daje woon ñoom ñëpp nekk Madina di fa xeex meddum yéefar yi day sobeel dëkk ba di Madina
te Madina dëkk bu laab la di buñ leeral moo tax nga dégg ñoo al madinatul munawwara dëkk buñ leeral ba. xereñe gii nag ak yàlla xam gum xam mbir yi moo tax mu dajale leen ñoom ñaari kuréel yépp mu dajale leen Badar. lu tax ngir teral ñaari dëkk yi nga xam ne dëkk yuñ barkeel la di Makka ak Madina nga xam ne Makka buñ fa deewoon boobaa Makka dañ koy sobeel ak seen meddi yéefar itam buñ deewoon Madina dañu sobeel dëkkub Madina ci seen meddi moo tax suñ boroom ci ak xereñam mu kenn ku ne mu génne la sab dëkk ñu daje ca Badar nga xam ne néew yu bari ñu ngi leen dugal ca xalibu badrin di teen boo xam ne ni fa lañu leen dugaleen ba xeex bi jeexee. kon loolu mooy seen première partie di xaaj bu njëkk ci al majmuhatu sughra di recueil bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon firi lenn ci aaye di ci tontu lenn ci laaj yi di ci bind leen ci lettre yi ak ndénkaan yi. kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbay Touba Longhor. kon version française bi incha allah danañ ko dugal ci kanam ci audio ak ci document écrit jërë ngeen jëf.